barke maam Cheikh Fall dañoo root ba ndurootu ñëw nit jeeg bu fi xeesoon da ngaa ñuul ko jànq bu fi nuróonoo ko jànq léegi ab jeeg nga fiy nuróol yaa ngi may dégg ay bidon la ñuy root di ko yenu boo tëddee da ngay xaajale say nelaw ndoxum ndox boo tëddee sa borom kër doo too ko tal sax ndaxum ndox ngay xalaat ndax boo xëyee ndax da nga yaa ngi yaakaar ndax dina sangoom du sangu dégg nga musu fee am guleer tey maa ngi soog a toog a taxaw di wax ci rajo ndax dafa métti dafay yàgg juróomi weer wala ëpp na ko dimbali leen ngir jëmi Cheikh Fall jëmi sëñ Touba mi ñu bokk ngeen dimbalee ñu jàppalee ñu lii ñu ngi soog a am màggalu sëñ Bamba ba léegi jigéen ñi kenn baaxatu ci suñuy ndigg yii amalatuñuy njariñ suñuy borom kër yaa ngi may dégg talatuñu leen barke Cheikh Ibrahima Fall amuñu talatuñu leen de may leen ma wax leen li tax talatuñu leen ndax boo waree toppatoo sa borom kër gii nga root bay bëgg a dee doo ko mënal dara doo ko tala kon loolu mit kon nag dimbali leen ñu jëm si Touba ñu amum ndox wasalaam